fekk fii doomam Serigne Cheikh ginnaaw bi nga xamante ne nuyu nañu la ci bis bu màgg bi di la ci tatagal di la ci dalal di la bàyyi nga nuyoo ak askan wi bu ko defee ñu dugg ci li nga xamante mooy taarixu màggal gi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. si Mbàkke maa ngi lay fay nuyoo di nuyu mboolem nit ñi toog fii ñu ngi ci bis bi di siyaar képp koo xam ni amoon nga yéene ñëw moo xam da nga am gàllankoor ba mënoo teew waaye sa xol bi teew moo ci nekkoon maa ngi nuyu ñëpp leen nuyu di ñaan yàlla taasuñ ci barke borom bis bi ci barke Xaadim Rasul maa ngi lay fay Mbàkke. sang bi diggante sëñ Modou. ku ne xam na jaloore yu rëy yi nga xamante ne def na ko. bu ñu nee sëñ Modou ni mooy sëtu Seexul Xaadim bi njëkk a am. ab quartier ci biir Touba. waaye balay loolu sëñ Modou ak sëñ Fallou seen diggante ni mu demee woon. waaw sëñ Mbàkke maanaam laaj boobu nga laaj dinaa ci sawar a tontu lool waaye nag ci biir loolu kii tontu laaj bi dafa doon koo xam ni ku xaw a lott la ci ki ñuy laaj ndax ki ñuy laaj ki jëmm ji ñuy laaj mooy jàmbaar mooy ñaar ñi nga tudd ne sëñ Modou ne sëñ Fallou ñoom ñaar ñëpp ay jàmbaar lañ jàmbaar nag booy wax ci moom ba pare yow mi wax ci moom nga am ci moom cofeel ba pare jege ko yaakaar naa nee nañ jàmbaar day bëri jàlloore bëri effort képp kuy wax ci ñoom rek dana am loo bàyyi waaye lépp luñ ci bàyyi rek ñu xam ni maanaam ñun ñii kat am nañ yéene yi wax loolu waaye xel mooy lot sëñ Modou nag sëñ Modou Moustapha Fallou doon doom ci Serigne Fallou doom ci Serigne Touba kon nag muy sëtu Serigne Touba direct am ab cër nag buñ ne sët la waaye dafa yor cërub doom kon sëñ Modou mën nga ni sëtu Serigne Touba la waaye ab sët la ci biir sët yi kon nag digganteem ak sëñ Fallou taxawaay bii sëñ Modou am ci yoonu murit wala nga ni Sénégal sax sëñ Fallou gisoon na loolu ca waajaloon na ko ndax waajal ci tënk rek waajal mënut a paase nga am doom jël ko tudde ko sëñ Modou Moustapha jox ko mu yar ko kon kooku yaa ngi koy waajal lu ñëwagut te sëñ Modou Moustapha kenn umpaliwul ni maanaam mooy premier xalifa di Serigne Fall Serigne Touba bari na lu mu def ci yoonu murit buñ ne jumaa ji rek ak raay beeg yu mel noonu kon nag ku mel noonu boo tuddee jëlee ni tudde ko teg ko ci loxoom ni ko yaral ma ko muy bàyyi ci moom di turandoo ci moom kon loolu doy rek waajal kon nag loolu li nga xam ne nii dem nañ ba nga xam ne nii bis bi am na kon loolu bokk na ci li nga xam ne nii maanaam sëñ Modou Bousso Dieng réalisé na ko ci fii ci Sénégal ak fii ci àdduna mu doon am mission boo xam ne nii yàllaa ko sant ak yonent bi mu jaare ko ci liggéey Serigne Touba du yoonu murit kon nag loolu noonu rek bokk na ci liñ mën a tënk ci digganteem ak Serigne Fallou waaye nag buñ ne woon doom yam ca rek day doy sëg ab tënk ndax doomi Serigne Fallou maanaam beneen affaire la waaye rawatina nag mu def ay effort doon ab doom ba pare doon ab taalibe ba pare sàkku ngërëmul baayam di sëñ Fallou sàkku ngërëmul turandoom di sëñ Moustapha kon nag am na yoo xam ne bu amee rek du bett kenn kon yaakaar naa loolu bokk na ci li nga xam ne nii maanaam digganteem sëñ Fallou am na lu ñu ci mën a xam. jërëjëf xibaaru réew mi ba tey ñu ngi ànd ak yéen ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh di sëtu Serigne Modou Moustapha am sëñ Fallou ñu ànd ak moom ci màggalu maamam gi nga xamante ni yàgg nañu ko amal di leen fàttali ñu ngi ci dendu xayra waaye ku ne sëñ Modou ni diaspora bi sëñ Modou ku daan génn la bokk na ci diaspora bi daanañ ko xenc di ko xemmem ci gis ko moo xam ñi nga xamante ne ay dongay boppam lañ ñi ci yoon wi ak sax ñi bokkul ci yoon wi diggam ak diaspora bi nu mu demee woon. waaw macha allah ci laaj boobu dañ ci sawar a tontu ndax dafa am laaj boo xam ne boo ko laajee sax boo génnoon fii ci mbedd mi boo ko laajoon sax am na ci ñoo xam ne nii mën nañ koo tontu digganteem ak diaspora bi borom xam-xam yi dañoo wax daan ni doomu aadama ñaari nit bu ñu doon jàngandoo suñ jàngee ba noppi kenn ka lem ay téeréem kenn ka dem doxi maanaam tukki ka tukki dana ko ëpp xam-xam ndax am na lu ñu doon jàngal ci téere ci nit ñi la nekk lu sa tànk gën a gudd sa jéegu gën a gudd ngay gën a dégg lañ la jàngaloon kon digganteem ak diaspora bi yaakaar naa ñoom ñoo ko gën a xam sax ci wàllu baatin
ndax ñoom war na leen lu leer nañ ñu gis ko donte loolu taxu ko woon a jóg sax waaye fu ne ak lam laaj barab bu ne ak lam laaj moom jëflante nag ñoom ñu gis ko bu baax a baax am nañ ci sax ñu ni maanaam tur wi di wax ñuy wax muudu muudu am na ñu ni maanaam aw turam ci la jógee ndax dem gu mu fa daan dem bu ñu yégée ni ñëw na kat ñoom ñëpp ku ci ne bàyyi la nga doon def fas yéene koo gis ko sa soxla mu ñaanal la ñii ay këyit lañ koy dis ñii ay jafe-jafe ñii ñoo xam dañ leen waroon a tëj boo xam ni daanaka mën nañ leen fa tëj duñ génnati ñooñu ñëpp ñu dis ko seen soxla te buñ ñëwee nañ ko bëggee la koy defee ñaan ko diggante ak boromam jaar ko ci barke Sëñ Fallu su boobaa ñooña kat jafe-jafe buñ fa amoon tamit maanaam léppay saafarawu ci barkeem kon ñoom mën nañoo seere lu baree bari ci Sëñ Muudu ci ab baatinam Sëñ Muudu nag daanaka bari na ay soppe lool moom nag baatinam boobu ak njariñam loolu ndax Sëñ Tuubaa biñ ne saa nafin bi laa dararin boroom njariñ la loo xam ni àndut ak lor loolu nag sëtam boobu doon na ko ci moom ndax fépp fu masaana dem kat xàmmeewut taalibeem keneen moom taalibeem Sëñ Tuubaa rek bu ñu nee taalibeem Sëñ Tuubaa wala nga ne ab jullit la rek moom njariñam dana law ba agsi ci yow boo ko waxee soxla ndax sax ñu ci baree bari njariñ yooyu mu daan kii yebale ko woon ci ay taalibeem rek xayra gi ñuy dëkk sax mën naa la ci jox misaal mas naa dégg Sëñ Saal mas koo nettali sama waaju ni bañ koy dagg xayra dëgg yi bañ koy dagg di ko natt dañu woon xàmmewuma sama taalibe xàmmewuma kenn ku ñëw tey taalibe Sëñ Tuubaa rek dagg leen jox ko kon njariñam dafa doon loo xam ni international la Sëñ Muudu international la àdduna bépp la wër ci ay wàllu njariñ ci wàllu mbaax ci wàllu oyof waaye oyof ga la muy oyof tamit ku fees dell ak fulla ju mat sëkk amoon na ko kum bëggul nga ñeme ko doo ko ñeme waaye nag képp kum bañ nga ñeme ko tamit dafa am lu tax ndax ñoom nit yërmande lañ waaye kon liñ mën a wax ci moom daal bari na lool waaye bis bii nag dafa doon bis boo xam ne nii dañ cee war a ñaan tasu ci barkeem ndax moom lim liggéey dafa bari fi mu jaar dafa bari sanc na ay dëkk bu ne def na fa forage def na fa hôpital ay fajukaay mën naa la limal xayra gii boo demee Sam Yabal gii ci région Louga Touba Ali gële ca Saloum yooyu yëpp ab liggéeyam la kon moom de yaakaar naa maanaam li taxoon mission bi nga xam ne nii maanaam suñ borom tax na mu sàkk ko ak mission bi nga xam ne nii tax na maanaam mu nekk xalifa Sëñ Fallu nekk fi kon loolu yaakaar naa lépp mat na sëkk la ko des kay mooy ñu ñaanal ko lépp lu mu fi bàyyi maanaam barkeel ba fekk ko fa waaw waaye lépp lu mu waroon def rek ki nañ ko incha allah rabbi macha allah. sëñ bi jërëjëf waxtaan wi kontaan nañ ci waaye nag nga dimbali ñu dinu ñëw te laaju ñu ne ci jamono ak tolluwaay bi ku ne gis nag jamono bi dëkk bi ni mu doyee war gone yi ñii ñi ngi jël mbëkk mi ñii dëkk bi way politique yi seen diggante yi tàng na lool boo ci amee benn message boo xam ne di nga ko jox xale yi ndax kilifa nga sëriñ nga sang nga te kenn nga ci nga xamante ne boo waxee ñu déglu la tey boo ci amoon benn message boo xam ne di nga ko lancé ak actualité réew mi fi mu toll. waaw benn message bi nga ciy lancé ci maanaam wàllum réew mi fi mu toll nii jamono ji ñu toll réew mi maanaam am na fu mu toll ku ne xam na ne maanaam am na ay yëngu-yëngu yoo xam ne bari na ci waaye li ci ëpp solo mooy dafa am foo xam ne dañu faa war a delluwaat maanaam ñun ñëpp nañu am kilifa dafa am solo ndax boo amee kilifa yaakaar naa lépp looy dugg da nga ko tàggu lépp looy def tamit dana la yëg te yaakaar naa képp koo xam ne nii nar nga loo xam nii sa bakkan mën na caa des wala nga lor ci ay nit yaakaar naa boo amee kilifa gu mat kilifa da nga ko bàyyi xel ba nga xam ne nii yooyu yëpp mën la ci bañ a fekk kon nag la Sëñ Tuubaa waxoon rek ñaanoon ko dafa waxoon wàccal kabirana dani wàccal saxirana yu waxirul kabir wàccal kabirana yu aynu lis saxir maa ngi lay ñaan yàlla sama ndaw nañ wekk sama mag yërëm samay ndaw kon na mag ñi na ndaw ñi wekk mag ñi
mag ñi yërëm gone yi kon nag bu ñu waxee mag rek képp koo xam ne ni nekk nga fenn dafay mag am ñoo fa mag tamit yërëm leen moo xam da ngaa jiite moo xam dañ laa jiite waaye yërmaane jooju rek bu amee rek yu baree bari mën naa dal ndax ñun ñoo war a yërëm ci suñu biir bu ñu yërëmate suñu biir rek yërmaane yàlla wàcc ci ñun waaye am na ci loo xam ne nii yàlla moo ko yoral boppam waaye am na loo xam dañu ko bàyyee ñun suñ biir suñ maslaa bi ni ñu war a maslaa diggante jullit ak mbokkam ndax bu alxuraan waxee wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu bu ko waxee rek jàmm dugg na jàmm nag mooy yéenante jàmm jàpp ci buumug lislaam gi ànd nekk benn boo li ngay gis sa morom moom ngay gis sa li ngay gis sa bopp moom ngay gis sa morom soo ko defee rek lëj-lëj du am ndax bu ñu waxee innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum yéen jullit mooy mbokkam ku ci ne na yéwénal digganteem ak mbokkam na jàpp ni mbokkam la su ko defee rek néewalante doole du am xasante du am xuloo du am yàqante der du am góomante du am rayante du am néewalante doole du am kenn du nangu alal jàmbur kenn du def lenn kenn ndax Sëñ Tuubaa dafa am téere boo xam ne nax ju daa am lu ñu ci wax lu am solo lam ca wax mooy wakun mahan jami'an naasi dëhraka kama tuhibbu ay yakuna maaka na nga ànd ak nit ñi comme ni nga bëgg ñu ànd ko yow ba pare ni wa ja'alu misluka ka nafsika sawa li wàcc xaalixillaahi na nga def sa moroom comme ni nga jàppe sa bopp loolu boo koy def nag ngir jëm yàlla la tax kon sa digganteeg sa moroom doomu aadama sa digganteeg sa moroomu jullit boo jëflanteeg moom sédd ca yàlla rek doo tarxiis te doo ëppal te doo def lu ñu lay yedde doo wax lu ñu lay xase ndax da ngay jàpp ni sama moroomu jullit la sama mbokkum jullit la su ma ko agressé sama bopp laa agressé lu ma ko def sama bopp laa ko def booy bàyyi xel loolu rek ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne ni moo leen boole yaakaar naa yéen yi du am. jërëjëf incha allah yéen yi du am waaw jërëjëf Serigne Saliou waaw moom Serigne Modou Bousso Dieng la ñu nekkoon këram taataanoon suñuy kàddu doomam Serigne Cheikh waaye am na ponk boo xam ne sax rëccoon nañu xanaa ñu dabaatal ko ci rek bu ko defee nga bu jaare fa tàggatuwaale ñaanal ñi nga xamante ne ñooy taalibe yi ñu gis fan yi ndigal jógee ci kilifa yoon wi di Serigne Mouhamadou Mountakha ñu di ko ñaanal mu yàgg fi mu bokk ci lenn ci la nga xamante ne ay waajuram ba ci ay magam moom lañu doon tere ci dëkk bi nu yeesalaat ko bi yoon nag mu yëkki ko teg ko ci loxo Baye Fall yi ndigal loolee tey bu fekkee am nga ci lenn loo xamante ne di nga ko ñaaxe dongo yi rawatina ñi nga xamante ni amaana fii mooy seen bunt waaw maa ngi ñaan sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér te tamit liggéeyu maam bi nga xam ne nii moom la yàlla def mu nekk ci njiit li mu nekk njiit yàlla woyofal yan bi bu baax a baax xam naa nag yan bi moom yan Sëñ Tuubaa liggéey Sëñ Tuubaa du woyof waxin la waaye yàlla na yàlla def ay mébétam àgg ci barke Xaadimu Rasuul mu yàgg suñ kanam lool maanaam nag fii yoonu murid yi nga xam ne nii ñun ñëpp ci lañ tënku képp ku fi toog rek jëmmi Sëñ Tuubaa la képp ku fi toog rek jëmmi Sëñ Tuubaa la moom lañ koy xoole moom la kon nag su waxee Sëriñ Tuubaa moo wax su diglee Sëriñ Tuubaa moo digle su teree Sëriñ Tuubaa moo tere te Sëriñ Tuubaa ay tereem ak ay digleem mi ngi tënku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu yàlla toppaloo bu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarjullaha wal yawmal axira na ngeen topp yàlla ba pare jaar ki sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy royukaay képp koo xam ne yaakaar nga àdduna ak alaxira dara na nga topp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy moom la ñu royloo kon bu yàlla bu diglee yàlla moo diglee bu teree yàlla moo tere ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñoom lu ñu digle rek njariñ la lu ñu tere lor la bees bi nii nag mën nañoo digle leen bu fekkee nag yàlla dimbaliwu la mën naa diis lool ci sam xel waaye boo demee tuuti rek yàlla danga lay yee la lii kan mënut a ñàkk ndigal lii da nga cee war a tënku da nga ko war a topp boo ko topput sa loraange lay doon kon nag ñoom lépp luñ digle rek képp koy ab taalibe da nga ko war a jëfe
ca ànd ca xol bu sedd ànd ca akuk cant xam ni ñoom waxiwuñ bakkan doxiwuñ bakkan ay borom xam-xam lañ ay nit ñoo xam ni ñu ami teggin lañ ñu jàng lañ ñu denc ci réer lañ làmbatuwuñu lépp lu ñu wax rek wala ñu digle ko rek yàlla moo ko digle yonte bi moo ko digle kon daal képp koo xam ne ni ab jullit nga daal yaakaar naa soo diggee seen digal ak seen i tere war nga ko gërëmloo. jërëjëf sëriñ Cheikh mi ngi noonu kon ba tey nañ ko xëy woon ci suba ba tey rek noonu la ñu koy daal di wéyale ba keroog bés bi di jeex mboolem ëtt fépp foo nga xamante ni rek waa kër sëriñ Modou Bousso Dieng ma nga fa danañ fa teew dékk fa suñu micro taataan mboolem li nga xamante ne moo di jaar-jaari sëriñ Modou dëkk yi mu sanc jaar-jaaram ci li nga xamante ne moo di diaspora bi diggam ak Serigne Fallou waaye diggam ak Cheikh Khadim diggam ak njaboot gi yooyu yëpp dinañ ci amal ay jotaay yu bare bari tey fii lañ ko amale woon ci Touba Xayra janoo ak Serigne Cheikh moom Serigne Salihu moom Serigne Modou Moustapha am Serigne Fallou moom Cheikhul Khadim